bëgg am ak leeral ci loola. noonu tamit lañ ci patoxloo woon tey ñu patoxluwaat ci beneen buntu. mooy lu jëm ci wàllum jant bi. ak weer wi. ndax dañoo juddu fekk fi ñuy dégg ñaan jàpp nañu jant bi. dégg itam ñaan jàpp nañu weer wi. loolu nañu bëgg ci am ak leeral. ñu bëgg ubbee rek nag ak jant bi. jàpp jant bi lu ko waral ak nan lay demee ci leeral. barakallahu xaas njaga waaw jàpp jant ak jàpp weer effectivement ñun ñëpp yàgg nañ ko dégg depuis suñu enfance léeg-léeg ñu wax ñu ni benn malaaka yee ko téye jant bi moo wàcc ci yoonam malaaka yi jàpp ko def ko nii def ko naa mais jàpp jant ak jàpp weer ay phénomène astronomique la yoo xamante ni si moom mooy indi loolu li nga xam ni mooy causé loolu xaaj njaga li nga xam ni mooy causé loolu mooy la lune elle-même weer wi ci boppam su ma la doon wax njaga dama naan laan weer wi moo jàpp jant bi weer wi mooy jàpp jant bi moo ci boppam moo jàpp jant bi weer wi ci boppam moo jàpp jant bi waaye suuf si ci boppam moo jàpp weer wi nañ ko expliquer weer wi jant bi il fait 1 million de fois la terre maanaam jant bi noonu la gën a rëy suuf si 1 million de fois waaye weer wi suuf si ëpp na ko ñetti yoon te pourtant weer wi moom moo lay nëbb jant bi lu tax loolu mi ngi mel ni benn dërëm mën na laa masquer mën na laa nëbb camion benn dërëm dëgg la bu jegee ci sa bët ok jërëjëf dërëm mën na laa nëbb camion dëgg waaw boo nee waa ji mën na dërëm bee ma nëbb camion bi dinañu waay ki li muy wax nii waaye camion bu nekk à 1 kilomètre ak dërëm bu jegee sa bët dërëm bi da lay nëbb camion bi doo ko gis suñu digganteeg weer wi ak jant bi noonu la mel jant bi dafa nekk à 150 millions de kilomètres loolu la ñu sore weer wi sore ñu à 384 600 kilomètres gis nga 384 600 kilomètres weer wi foofu doo nga la nekk sorewul 300 000 weer jant bi nekk à 1 million de kilomètres kon jant bi 150 millions de kilomètres kon jant bi gën a sori ëpp dafa jéggi day wax maanaam gën a sori gi dafa jéggi day wax nekkul gën a sori ñu ngi mel ni Dakar ak Ndar nga ni jant bi ma nga Ndar yow yaa ngi fii ci ban position laa mën a jël si Dakar sax yaa ngi place de l'indépendance nga ni weer wi mi ngi teg si gaar bi weer wi mi ngi si gaaru train bi gaaru Dakar gaaru train bi arrêt train bi gaar bi weer waa ngi foofu yaa ngi place de l'indépendance weer wi mi ngi ci arrêt bi jant bi mi nga Saint-Louis sori na xam nga différence boobu c'est énorme moo tax donc kon jant dërëm bi weer wi nekk ci wetu kii bi mën na la masquer li nga xamante ni si mooy jant bi xam nga yàlla dafa bindee xam naa lii mas nañ ci ñëw mais dinañ ko gën a leeralaat yàlla dafa bindee alam bi univers bi système solaire bi ci benn équilibre mu placé jant bi à 150 millions de kilomètres gis nga foofu jant bi toll suuf si bu gënoon avancé waat tuuti ci jant bi ndox yi nekkoon ci kaw suuf si yëpp dañuy évaporer dañuy ŋeer d'accord ndax tàngaay bu boobaa jant bi dafay egg 150 degrés maanaam suuf si bu avancé waatoon tuuti ci jant bi rek tuuti rek kon léegi tàngaay yu ñu jant bi di jox dafay évaporer géej dex yi nekkoon ci kaw suuf si du ko attan dootu ko attan température yi fii ci kaw suuf dafay dem 150 kilomètres astafurlah 150 degrés bu boobaa ñun duñ ko attan ñun ñëpp nit ñëpp mbindee fii nekkoon yëpp dañuy faatu géej yi ngeer lépp ndox yi dem waaye bu nga bu arriéraatoon tuuti ci fi mu nekk température yi dafay dem ay moins 90 moins 100 degrés maanaam dafay sedd ba ndox mi yëpp da géej lépp day nekk glace goo kon ngoo xam doo ko mën a toj moo tax yàlla limité ko yàlla indi nga ci benn zone bu ñuy wax zone vivable mu nekk benn limite mu nekk benn équilibre gis nga weer wi ni mu wëree jant bi xam nga loolu moo tax yàlla di la wax ci surtout Rahman Ar-Rahman allama al-Qur'ana xalaqa al-insana allamahu al-bayan ash-shamsu wal-qamaru bi usban wan-najmu was-sajru yasjudan was-samaa rafa'a wa wada'a al-mizan alla tatghaw fi al-mizan wa aqimu al-wazna bil-qisti wa la tukhsiru al-mizan gis nga foofu waxtu ñun de ci wàllu peser xam nga loolu la lay wax waaw ci peser lay wax mais waxtu ñun boobu création lay wax parce que mbiru asamaan la lay wax d'accord yàlla fi muy waxee ak yow ci wàllu peser mooy bi mu lay wax ci sourate Shu'ara
muy fi lay wax ci sourate Shu'ara la lay wax ni la pesé boobu lay wax njaaykat bi nga xam ne moo teg balance di jaay yàlla di ko wax ni ko sa peese mi bu mu ëpp sa balance bi bu ko tricher te bu mu yées. mooy fi yàlla di wax ni awful kayla wala takunu minal muxsirin. waaw wazinu bil qistaasi al mustaqim. waaw kay foofu nag yow lay waxal wazinu bil qistaasi al mustaqim. al mustaqim bu wér moo na ngeen jël ay bil qistaasi al mustaqim. na ngeen jël ay balance yu correct si bu ngeen di natt. bañ cee def benn njuuj njaaj. bañ cee def benn njuuj njaaj bañ cee dugal benn langam nag foofu yow nit ki lay wax mais bii muy wax ci Rahman boobu moom lay wax moom balance bi mu def. d'accord réglage bi mu def mooy li ma lay expliquer nii moo tax mu ne la jant bi mu yóbbu ko à 150 millions de kilomètres ak suuf si pour que température yi du ëpp du yées. moo tax ñu mën a am tàngaayu. moins 50 degrés ak plus 50 degrés. d'accord waaye weer wi mu yóbbu ko à 364 kilomètres 362 400 kilomètres. distance suuf si ak weer wi. noonu la mel. 362 400 kilomètres. mu yóbbu ko distance boobu pour que weer wi du la lor ndax weer wi bu ñu jege waatoon tuuti bu gënoon jege si suuf si tuuti kon effet de marée yi day yokk kon géej gi dañuy déborder dugg ci dëkk bi dex yi dañuy wàcc ci seen lii. ok kon nit yi dañuy am agilité wu dañuy agressif kon nelaw yi dootul bare kon gàncax gi dootul dund lu mu war a dundee. réglage la waaye bu sorewaatoon tuuti moom weer wi kon géej gi day tekkeeral ba végétation bi nekk ci biir géej gi dootuñu yëngatu. ndax effet de marée yi ñooy balancer gàncax gi nekk ci biir géej gi ba tax ñuy mën a màgg. d'accord bu boobaa loolu dootul développé bu développé jën yi ci biir géej gi dootuñu mën a dund bu ñu dundul géej gi dootul am luy dund. léppay dee. géej gi bu amatul dara luy dund gàncax gi dootul am dara luy dund suuf si dootul am luy dund nit ñi dañuy mujj dee duñ fi mën a dund yàlla indi ko ci réglage boo xam ni géej gi dana yëngatu ndox mi di yëngatu gàncax gi nekk ci biir géej gi ak branche yi di am mouvement muy produire de l'oxygène en même temps muy permettre gàncax gi nekk ci biir suuf si mën a am épanouissement mën a dund. d'accord moo tax yàlla réglé weer wi teg ko fi nga ko war a teg. waaye gis nga taayu weer wi ni mu toll ci réyaay bu yokk woon tuuti effet de marée yi day ëpp kon dafay basculer suuf si du koy mbëkk da koy buux suuf si di jeyex yi du taxaw benn place waaye bu yeesoon tuuti tamit du am njariñ ci ni muy tourner ci ni maanaam effet bi mu war a def ci kaw suuf si. doo ko war a def du équilibré. lu équilibré la suuf si ci boppam ni mu toll bu yokk woon tuuti mu yàqu bu wàññeeku woon tuuti mu yàqu duñ fi mën a dund est-ce que dégg nga li ma la wax. ok suuf si ci boppam taay bi mu toll fokk nii rek la war a mën a toll bu ëppoon nii baaxul. du ëpp du yées. bu ko yéesee baaxutul dootuñu fi mën a dund parce que boobaa attraction gravitationnelle bi ñuy exercer suñu kaw day ëpp gàncax gi dootul mën a pousser jóg suñu colonne vertébrale yi day tànc dafa am lu ñuy nàcc azote bi dootul mën a passer à l'état gazeuse. suñu circulation sanguine yi dootul mën a dox bu baax direct ji suñu poumon yi day compressé wu parce que attraction gravitationnelle bi dafay forte ci suñu. waaye bu faibloon de trop aussi également du baax parce que bu tuuti woon dafay faible attraction bi muy indi day faible. day néew doole bu baax suñu colonne vertébrale yi dafay décroché wu maanaam yow dafa mel ni dañoo takk say loxo sa ngamtal la sa yaram yi ni muy xëccoo suñu yaram yi noonu lay mel day xëccoo. d'accord parce que amatul lu ñuy bës lu ñuy naj fu nekk ni ngay dox nii dafa am benn pression de 1000 kilos par centimètre carré ci sa yaram. yow am na benn pression 1000 kilos yu ñu teg ci say mbagg yow. chaque centimètre carré ci sa yaram am na benn pression de 1000 kilos. loolu mooy attraction gravitationnelle moom moo provoqué loolu. suñu borom. lan moo tax tànc la yëgoo ko parce que sa biir jëmm yow dafa amaat benn pression de mercure. c'est de l'azote à l'état liquide dafa nekk ci sa deret. de l'azote azote boobu li tax mu nekk fa à l'état liquide mooy pression yi moo ko permettre mu mën a fa toog mais moom mooy li nga xam ne mooy contrer pression boobu. azote bi nekk sa biir deret nekk sa biir yax yeeg sa yoq yeeg sa yàpp wi moom mooy contrer tànc bi nga xam ni 1000 tonnes yooyu 1000 kilos yooyu nga xam ne ñu ngi la koy teg sa kaw moom azote boobu moo koy contrer moo tax mu nekk à l'état liquide. bu fekkee ne tànc boobu amatul azote bi parce que azote dafa bëgg a dellu à l'état gazeuse dafa bëgg a jógee ci état liquide jëm état gazeuse li tax mënu ko nag mooy pression yi ñu tegu ci kaw moo tax mënul jàll à l'état gazeuse léegi contraire boobu contrainte boobu ñoom ñaar ci nga nekk moo tax yow ngay dox ni dem bu fekkoon ni tey jii nag kii bi dafa faible léegi azote boobu dafay passer à l'état gazeuse. bu passer à l'état gazeuse da ngay gonfler yow da ngay gonfler. Allahu akbar. nit ki da ngay chair bi di jóg muy gonfler ba ni pëf toj sunu deret yi day xëpp
mel ni luy muus dootul circulation bi dootul baax suñu chair bi di gonfler ba ñu til toj parce que tout simplement suuf si taille bi mu am dafa tuuti trop wala dafa rëy de trop jant bi diggante bi dafa sore de trop wala dafa jege de trop suuf si dafa weer bi dafa jege de trop wala dafa sore de trop loolu mooy balance bi la yàlla di wax ci suuratu Rahmaan wa samaa rafaa wa daal mizaan ala tatxaw fi mizaan moo tax espace bi la lay wax maanaam diggante bi wa samaa rafaa ñoo ko yëkkati ci benn position boo xam ni c'est l'équilibre kon nag bu leen juum yéen parce que man nag yàlla juum ma ci ni ma réglé te la bëgg a wax ni la man yàlla métaphore la foofu bu leen juum bu leen jéggi day wax bu leen ëppal ci seen peese ndax man yàlla juumuma ci sama peese xam naa li ma def lan la xam naa li ma def wala tax sulul mizaan wallaahi wa aqimul wazna bil qist wallaahi donc gis nga loolu mooy attraction bi mooy force bi nga xamante ni si moo nekk ci équilibre boobu nekk ci entre ñooñu léegi nag suuf soosu weer woowu dafay tawaaf suuf si daf koy wër daf koy wër ci benn rayon wu 362 400 kilomètres rayon bi muy wër suuf si diamètre rayon boobu noonu la 362 400 kilomètres moom rayon boobu la koy wër waaye diggante weer wi astafurlah loolu mooy diggante weer wi ak suuf si diggante weer wi li muy wër suuf si diggante weer wi ak suuf si nag moo nekk 386 kilomètres 384 600 kilomètres mooy diggante suuf si ak weer wi 384 600 kilomètres rayon bi suuf si di wëree weer wi di wëree suuf si moo nekk 342 400 kilomètres gis nga léegi boo jëloon 384 600 kilomètres yooyu divisé ko ak 342 400 kilomètres daf lay jox le nombre d'or dafay nekk 1,6 muy 1,618 moom mooy le nombre d'or benn unité de mesure la boo xam ne mooy unité bi yàlla di natte moo tax dañ koy woowee unité de mesure de Dieu maanaam yàlla réglam wala mètre bi muy mètree moom mooy le nombre d'or 1,618 d'accord lépp loo jël rek yàlla mi ngi ko bind ci 1,618 maanaam tey jii boo jëloon nit ki diggante xam naa dina ñëw sur les chiffres et le nombre d'or diggante loxo bi fii ba ak loxo diggante bi nga mesurer diggante bi diviser ko en deux daf lay jox 1,618 boo jëloon tuñu kaw bi ak tuñu suuf bi épaisseur bi nit ki nga mesurer ko diviser ko daf lay jox 1,618 boo jëloon tànk yi oom bi ba ci ndëggu li ak oom bi ba ci wëq bi boo ko mesurer nga diviser ko en deux daf lay jox 1,618 maanaam lépp xobu garab boo ko xoolee tige bi boo ko diviser daf lay jox 1,618 geenu rab bëñu rab kawar lépp yàlla mooy unité de mesure bi muy nattee kon diggante bii ak bii ak fii tolloowul waaw léegi benn bi mooy ëpp morom ji tuuti boo jëlee ba ëpp diviser ko ak bi mu ëpp toujours da ngay gis ni 1,618 lay trouvé loolu kenn xamul lan la wallaay kenn xamul lan moo tax ñu koy tuddee unité de mesure bu yàlla ñenn ñi ko tuddee le nombre d'or moo tax bi mu bindee pare moom suñu borom dafa ni tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin tabaarakallahu ahsanul parce que moom rek moo ko mën effectivement waaw moom rek moo ko mën donc dafay bind ci équilibre dafay bind ci tollole moo tax mu ne kon nag yéen góorgóorlu leen ba bu leen yàq suuf bu leen ci ëppal ci ñi ngeen di jëflante ndax man yàlla juumuma ci samay réglage loolu la lay wax ci suuratu Rahmaan li mu la bëgg a wax loolu la rek mooy man yàlla di juuba yëkkati naa asamaan ba ca kaw ma teg ko ci position boo xam ne foofoo baax seen par rapport ak jant bi ma yëkkati weer wi ba foo xam ne foofoo baax ma indi suuf si ci taay bu baax indi weer wi ci taay bu baax indi jant bi ci taay bu baax réglé ko ba nga xam ne lépp dafay dox ci nombre kon nag yéen it bu leen juum ndax man juum ma ci samay réglage wallaahi moom yàlla noonu la bindee ndeysaan weer woowu di tawaaf suuf si waaw léegi suuf si dafa am équateur maanaam digg bi bu fekkee ni weer wi daf koy tawaaf ci benn ligne rek continuer kon dafay am ñoo xam ne du ñu am weer mukk te ñenn dañuy sax di am weer faw kon noonu lay demee xam nga dafay am jamono boo xam ne maanaam weeru du fa jóg weeru du fa jóg kon toujours ñun jamono bu nekk jamono bi nga xam ne doo gis weer wi ak jamono yi nga xam ne da ngay gis weer loolu dootul am jamono yëpp da ngay gis weer wi yow xam nga léeg-léeg weer wi jamono bu nekk mi ngi fiy jaar te dafa am jamono boo xam ne bëccëg la fiy jaar doo ko gis jamono yi nga xam ne weer amul weer am na mais bëccëg la fi jaar moo tax doo ko mën a gis moo tax doo ko gis jamono yi mu fiy jaar guddi nga koy gis loolu lu compliqué la waaye wër gi moo tax nag yàlla def léegi wër gi su weer wi di wër suuf si wëru ko ci benn ligne mais daf koy wër boo xam ni dafa am benn inclination de 5 degrés maanaam orbite weer wi dafa am benn inclination de 5 degrés dafay dëng nii ba si yàgg mu defaat nii redressé wu bu ko defee pôle bi les deux pôles ñëpp dañuy mën a am weer le pôle nord et le pôle sud fu waay mën a dëkk ci kaw suuf si da nga mën a gis weer
léegi nag dafa am ay nœud maanaam couloir yooyu muy wër foo xam ne ay nœud yoo xam ne dañ fay dajee maanaam ñaari orbite yi dañ fay dajee orbite wi leen weer wi orbite bi muy tourné nii defaat nii def nii dellu siwaat nii defaat nii dina am ay pas-pas ay points yoo xam ne dañuy croisanté. d'accord foofu la ñu tuddee leen nœud ci moment yooyu nag mu toll ci nœud ànd nag benn alignement avec le soleil ci la ñuy jàppe jant bi loolu mooy jàpp jant. mooy jàpp jant. waaw mooy dem na ba benn moment boo xam ni suuf weer wi dox na suñu digganteeg jant bi weer wi dox na suñu digganteeg bañ jant bi bëccëg. ba mënatuñu gis jant bi. ba yow position bi nga nekk ci kaw suuf ça dépend yow ci heure yi ak ci moment yi ak ci position ak fa nga nekk. ak fa nga nekk ci kaw suuf si. parce que instant bi ñu naan jàpp nañ jant bi am na benn dëkk boo xam ñu ngay seen jant bi ñoom jàppuñu moom ñoom fàdduwul ci ñoom. ñoom jàppuñu jant bi ñoom bañ naan jàpp nañ jant bi wala jàpp nañ jant bi Canada boobu ñun Sénégal yi ngi gis jant bi mu ne faa nga jàppuñu ko. d'accord kon donc jàpp jant bi ci ñenn lay doon ci benn position ci benn waxtu instant bi nga xam ni l'ombre de la terre l'ombre de la lune moo ñu masqué le soleil. mooy dërëm bi ma la wax moo masqué camion bi. comme weer wi dafa jege. nga mu ñëw ci position bi weer wi jaaratul ci kaw tuuti wala jaaratul ci suuf mais dafa jaar ci digg bi net ci équateur bi. mu nëbb la jant bi. mu tombeek nag instant boobu mu aligné wu ak jant bi yéen waa Sénégal ngeen seen position bi ngeen nekk si globe terrestre bi ñëw ci position boobu ngeen tolloo da ngay gis ni jàpp nañ jant bi ca Sénégal entre heure telle ba heure telle. bu boobaa loolu mooy am dañ naan jàpp nañ jant bi ci dinañ jàpp jant bi parce que dañ koy calculer mën nañ ko calculer wax la ko ñu ne fii ak 10 ans dinañ jàpp jant bi ci Sénégal entre waxtu sàngam. ba waxtu sàngam ba waxtu sàngam. waaye léegi nag alaaji loolu am naa fi laaj parce que ñun dañu judd fekk ñu naan jant bi dañ koy jàpp ñu daje ci jàkka yi daje ci pénc yi def ay ñaan yooyu mooy tax mu génnaat wala même bu ñu deful ñaan yooyu. dana génnaat maanaam dina rombaat parce que ñu dañ leen jàpp ni xëy na bu ñu deful ay ñaan bu mag ñi dajewul def ñaan àdduna mën na fi jaari tukki. waaw wallaay ndeysaan xam nga waa Canada ma ñu jàppee jant bi ñoom jëfuñu ñaan dañoo ñëw di photo ko xaqataay pour ñoom c'est événement la terewul bàyyi nañ jant bi non mag ñi li tax yonent bi daan ci def ay ñaan phénomène astronomique la. d'accord kéemtaanu yàlla la muy benn bi mais nit booy kéemtaanu yàlla kéemtaan gi mu doon kéemtaanu yàlla war naa tax ñu daje ci jàkka yi màggal yàlla bàkk xam ne mooy yàlla ay moment la yu ñu permettre ñu mën ne allahu akbar dëgg yàlla jëf ju rëy ci yàllaay karim moo tax ñu dellu sa jàkk ya bàkk yàlla laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah li tubaab yi def scientifiquement mag ñi dañ koy def ci mystique ci spirituellement tubaab yi dañuy dem di photographie yi di émerveillé wu ñu nag dañuy toog di bàkk yàlla gis nga suñu différence loolu rek la ñun ñaan ñëpp dañoo yéemu ci lii xew mais tubaab moom fête la ko def événement la ko def dañuy dem di ko photo mu nekk merveille nekk lu extraordinaire ci ñoom mais bu dee ñun nag ñun kéemtaanu yàlla lañ koy def dañ ciy waaroo dañ ciy gëmee yàlla dañ ciy yéemoo ci yàlla bu ko defee dañuy dem toog ci jàkka yi di bàkk yàlla loolu mooy benn bi ñaareel bi moment yooyu c'est mystique moment boobu moment bu mystique la dëgg la instant boobu am na ay phénomène mystique yoo xam ne ci lay xew instant boobu am na ay bunt yu tijjeeku am na ay paramètres yu tijjeeku instant yooyu am na seytaane pouvoir yu muy am yoo xam ne daf koy mën a def ci toujours ci spirituellement nekkul lu rationnel mais lu spirituel xam nga seytaane xeex yi muy def xeexu baatin la ci ëpp xeexu zahir bi c'est nul c'est inutile c'est pas terrible mais xeexu baatin bi moo dangereux parce que doo ci conscient doo ko xam bu nit ñi xamee mystique Iblis leen gën a xam mystique milliards de fois dëgg la bu nit ñi mënee utiliser mystique ba def ci lu nekk Iblis mii ñu mag ñëpp mën na cee def lu raw li ngeen ci mën a def moo tax moment yooyu tamit moment de danger la moo tax dañ ciy demaat ci jàkk ja toogaat di bàkk yàlla di def astaghfirullah di wax laa ilaha illallah pour yàlla aar ñu ci yenn force mystique yi nga xamante ni si ci moment boobu lay am xam nga loo gis ci àddina bi chaque heure chaque waxtu chaque moment am na benn phénomène mystique am na benn énergie mystique bu muy dévoiler lii tax ñu ni la moo tax yàlla tàmmu ni timis da nga ko julli ci moment boobu timis heure bii la mooy waxtoom mooy waxtoom tàkkusaan waxtu bii mooy waxtoom fajar waxtu weer mu yàlla non julli leen 5 fois ci journée bi rek heure bu ngeen ko jullee baax na pourquoi waxul loolu pourquoi mu ay heure teg ni non heure bi laa bëgg ngeen julli daf ko maw xutal waaw kay pourquoi loolu bu munul ni rek yéen en tout cas daal julli juróomi yoon ci bis bi na nga julli benn boo xam ne ñaar raaka la boo xam ne ñeent la beneen boo xam ne ñeent la beneen boo xam ne ñeent la ak beneen boo xam ne ñett la leen daal na ngeen ma ko julli léegi nag waxtu ngeen ko julli rek tasaare leen ko ci bëccëg bi ñii ne man daal midi laay julli sama suba ñii ne déedéet man sànq heure sàngam yàlla daf ni déedéet dafa am heure yu ma ko bëgg parce que heure boobu boo ko ci jullee dafa am phénomène mystique yu am yoo xam ne moment boobu rek nga ko mën a am mënoo ko am feneen am na lu muy liggéey ci sa ruux
bi ngay julli suba waxtu woowu ngay julli suba am na benn influence mystique bu mu am ci sa ruux. tabaarakallah. la mooy tax nga gis ñaankat ni la sangoo ko ginnaaw tàkkusaan wala fajar nga koy sangoo wala guddi nga koy sangoo wala bëccëg pour lan wala lii bisu àjjuma nga koy sangoo wala lii bisu alxamis nga koy sangoo pour lan. kon dafa am lu muy dàkk. loolu yëpp dafa am lu muy dàkk. benn bi ci nekk dafa am lu ci nekk. donc phénomène mystique boobu nekk na ci ba tax bu daan am mag ñu jóg dem taxaw di ci bàkk yàlla di ci tudd yàlla di ci def lu nekk donc jàpp weer. jàpp jant c'est exactement ça. lii moom mooy li nga xamante ni mooy jàpp jant mooy que weer wi dox na suñu digganteeg jant bi parce que alignement la ñoom ñett yëpp ay sphère lañ ñett yëpp sphère la. suuf si bul la weer wi bul la jant bi bul la. kon su ma la déggee daal ci sa leeral mooy weer wi ci boppam mooy jàpp jant bi kon. weer wi ci boppam moo ñu nëbb jant bi. waaw moo ñu koy nëbb. waaw kay weer wi moo ñuy nëbb jant bi. dërëm bee ñuy nëbb camion bi. dërëm bi moo ñuy nëbb ok parce que ñun li ñu daan jàpp mooy kon xëy na comme dañuy jàpp jant bi kon malaaka ko moo koy jàpp wala seytaane moo koy jàpp wala léegi nañu ñëw ci jàppum weer nag ci boppam. jàppum weer. xam nga tax muy ñëw ci yàlla dafa indi jant. ci alquran indi weer. iqtarabati saatu. wan shaqal qamar. wallaay wallaay. fee mu ni wa shamsi wa duhaaha. Iza shamsu kuwirat yëpp ñëw na ci alxuraanu karim kon effectivement ñun ak moom ñoo ànd. kon di ko leeral parfois dafay am solo. léegi nag weer wi kon comprendre nañu kon ni weer wi moo ñuy nëbbu léeg-léeg jant bi. exact léegi nag weer wi moom kon lan parce que man daan naa dégg ñu ni weer wi dafay wàcc yoonam. su wàccee yoonam. malaaka jàpp ko bu delloosaat ko. malaaka jàpp ko bu delloosaat ko ci yoonam. kon loolu lan nga ñu ci leeral ci njàppum weer. waaw xam nga weer wi moom tam mooy phénomène bi yëpp toujours moom la toujours moom weer wi la parce que moom mooy daw di wër suuf si mooy indi problème bi gis nga jant bi moom posé wul benn problème moom fi mu taxaw rek taxaw jàkkaarloog suuf si. kon moom doxul. ah kay mais doxam googu feeñul bokkut ak doxu guddeeg bëccëg gi ñuy xam doxuk jant bi jéewul ci suñu guddeeg bëccëg. kon ci ñun ci weeru lañu. déedéet suñu guddeeg bëccëg mi ngi nekk ci suuf si ci boppam moom ci boppam wëlbatiku gi muy wëlbatiku. d'accord. suuf si ab bul la. xam nga li dafa nekkoon loo xam ne dafa doon laaj bu ñu ko doon expliquer prochaine fois si c'est possible même nañ ut ay animation je ne sais pas. wala am tableau peut-être pour nit ci gën a mën a comprendre exactement li ñuy wax parce que expliquer ko nii saa nga yor ay outils dafay difficile. dafay xaw a jafe. waaye tey jii su ma la doon jox exemple ci. enjoy bu neex bi boisson bu neex bi. suñu partenaires yi. dama naan boisson bii moom mooy suuf si. yow Ndiaga yaa ngi dëkk fii. say tànk nii la taxawee nii nga taxawee nii. ñu ngeen si ndax ni muy taxawee ci miir nii tafu ni dem. waaw yow noonu ngay doxee ci suuf si yow. fi mu nekk yow nii ngay ndax di tafoo ci miir di dox. waaw yow nii ngay doxee ci suuf si waxuma nii de taxawoo nii ci kaw suuf si de yow nii nga taxawee ci suuf si nii sa bopp bi jëm nii. est-ce que dégg nga li ma la wax. ah kay comprendre naa ci lañ defar ay tali ci lañ defar ay raay ci la train yi di daw ci la avion di atterrir ci la géej gi di nekk lii mooy suuf si léegi nag jant bi mi ngi nii jàkkaarloo moom di nit jant bi moom fii rek lay nit moom yoonam nekku ci côté bii nag lëndëm la mi ngi mel ni ñu dugg ci benn salle. benn salon nii bu lëndëm ñu tëj ko ma jël benn balu tennis balu tennis. teg ko na la taal benn torche nit balu tennis bi. est-ce que yaa ngi dégg li may wax. xam nga boobaa balu tennis bi wet gi ma ko nit day leer. waaye wet ga ca ginnaaw day ñuul dëgg la. noonu la suuf si mel loolu mooy guddi lépp guddi la léegi jant bi tàkk moo fi indi ak leer bëccëg amul guddi rek moo am. yàlla dafa taal benn torche rek ñu tuddee ko bëccëg. moo tax mu wax la ni la maa génnee sama bëccëg. génnee. parce que bëccëg bi. amul guddi moo am. guddi moo fi nekk yàlla xëy génnee bëccëg. kon ci guddi gi ci la génnee bëccëg. waaw ma yéen a antum ashaddu xalqan ammi samaau bannaha rafaa samkaha fa sawa waxtasha laylaha waxraja duha gis nga waxtasha laylaha mu sàng guddeem waxraja mu génnee bëccëgam parce que du côté bi nga xam ne obscurité bi moo fi nekk li nekk wet gi mu niit nii muy leer moom tey jii suuf si ma la wax ni la mooy suuf si bu wër yow Ndiaga Samb yaa ngi dëkk fii. donc bu suuf si defee nii yaa ngi wan ginnaaw yaa ngi daw jant bi. léegi nag moo tax ngay gis mu mel ni jant bi day dem di so fekk jant bi demul di so yow yaay dem. yaay sow ji.
comme ni nga toogee ci oto muy daw nga gis kër yi mel ni kër yi dañuy daw fekk kër yi daw ñu yow yaay daw dëgg la ñu nag jant bi noonu la mel donc yow suuf si buy def nii yow yaay xool jant bi mel ni jant bi day dem fekk jant bi demul yow yaay dem dëgg la bu ñëwee ba nga def nii nag nga jox ko wet mu jox la timis wala fajar bu wanee ginnaaw carrément nag nga nekk côté bii léegi nga nekk ci guddi léegi nag ñeneen ñoom nekk ci bëccëg moo tax instant bi ngay nekk ci guddi yow am ñeneen ñu nekk ci bëccëg dëgg la loolu mooy guddi yi ak bëccëg yi nekkul ni jant bi mooy ñëw jéggi suuf si wala jant bi mooy ñëw dugg nee wala génn na la déet mais suuf si mooy wëlbatiku ci boppam di wan ginnaaw jant bi côté bi nga féete yow wan ginnaaw jàkkaarloog jant bi nga nekk ci une heure mu wan ko ginnaaw ñëw nga nekk ci guddi xaaj minuit keneen nekk ci une heure moom ci bëccëg muy torche bi tegu ci balu tengse bi rek torche bi nga niit torche bi wet gi nga niit rek mooy leer boo warangee balu tennis bi boo ko waringee melentaan bi féete woon ci wet gëli nga xam ne mooy kate lu day dem ci lëndëm ga day dem ci lëndëm gi bii ñëw ci bëccëg bi dëgg la noonu lañ dëkkee ci kaw suuf si macha allah léegi nag dëkk suuf boobu di tourner sur elle-même weer wi di daw di ko wër comme ni ma la waxee ci orbitu weer wi weer 27 jours la mais dafa am 30 jours lañ koy gis dañuy fa am lu ñuy wax le mois synodique mooy mois bi nga xamante ni si moo nekk 30 jours mois ak mois bi nga xamante ni 27 jours la maanaam 27 jours toujours mois bi 27 jours la. du ko ëpp du ko yées. du ko ëpp du ko yées li tax muy nekk 30 jours dafa am benn gap bu muy dabi mooy suuf si ni muy dawee di tawaaf weer bi ni muy dawee di tawaaf suuf si day dem suuf si toog taxawul benn place. suuf si ma la wan sànq ni mu nekkee noonu ci jaww ji. moom taxawul benn place. moom it mi ngi daw di wër jant bi moom suuf si ni weer wi di wëree suuf si it mi ngi daw di ko wër jant bi. weer wi mooy tawaaf suuf si. waaw suuf si di tawaaf jant bi. jërëjëf léegi kon weer wi booy daw di wër luy dem booy daw di wër loo xam ne li ngay wër moom taxawul. mën na laa jiitu. jërëjëf mën na laa jiitu. loolu mooy une gap de 3 jours. d'accord mooy parce que bu suuf si bu weer wi toppee suuf si wër ko luy dem boo ko wëree ni jaar ci kanamam da lay jege. mais boo ko wanee ginnaaw day dem. da lay sori donc foog nga dabiwaat ko. mooy waral mu nekk 29 wala mu nekk 30. très bien mooy wala mu nekk 29 ba 30 parce que dafay am benn retard benn gap de 3 jours donc moom la weer wi di dabiwaat mais weer wi 27 jours ci lay def tour bi moom. mais pour nga gis ko il faut mu dem 30 parce que il faut mu dabu si waat 3 jours yooyu wala 2 jours quelques heures yooyu pour mën a rattraper gap boobu nga xam ne perte na ko moo tax orbitu linéaire bi dafa elliptique c'est-à-dire nekkul cercle bu rond nii mais luy xaw a def nii la di dem di dellu si. c'est comme loolu mooy lu elliptique. mais nekkul cercle boo xam ne dafa rond complètement parce que bu foon dafa taxaw bu fekkoon suuf si dafa taxaw benn place kon weer ci orbite bi muy jël day rond complètement du elliptique même suuf si tamit ni muy tawaafi jant bi moom tamit dafa elliptique parce que jant bi muy tawaaf moom it day dem yoonam. moom it xaaru ko. suuf si moom it da koy dàq daw wër ko. dellu si waat macha allah. ñoom ñëpp ñuy tawaaf yàlla di sàbbal yàlla. allahu akbar. ci tawaaf ñuy sàbbal yàlla ci tawaaf. ñuy sàbbal yàlla ci ay action ci ay mouvement ci ay jëf comme ni nit ñi di sàbbaale yàlla ci wër kaaba gi. moo tax yàlla ni kon lépp lu ma bind rek mi ngi may sàbbaal ndax moo xam nga dégg sàbbaal gi wala nga yëg ko wala nga ñàkk koo yëg. exactement allahu akbar. moo tax suuf si nag noonu lay wëree donc mais wër gi comme ni ma la ko waxee day yéeg di wàcc di wëndeelu nii léeg-léeg mu jaar nii comme pilote wëñ bu rond pilote wëñ. xam nga wëñ gi ñu ciy laxas wëñ gi jëlul benn ligne nii rek. déedéet mais day def nii. day wëndeelu rek di defaat nii. mën na jaar ci suuf mën na jaar ci kaw. ngoog mën na wàcc léeg-léeg mu ne ci kaw. ma ngoog day def nii léeg-léeg mu def nii léeg-léeg mu def nii léegi nag par rapport ak soleil bi léeg-léeg dafay mel ni suuf si dafa xaw a wàcc weer wi ak jant bi séq ja suuf si mooy moment yi nga xam da ngay am pleine lune moment yi ngay am pleine lune mooy moment bi nga xam ne yaa ngi weer wi mi ngi jàkkaarloog yow suuf si waaye jàkkaarloog jant bi xaw a sëpp suuf si. d'accord ca ñeeri jant bi jaar ci kaw suuf si dal ci weer wi wàccee ko ci suuf si nga gis pleine lune bu rond. d'accord est-ce que comprendre nga. xam naa bu baax li nga wax. orbite bi noonu lay def léegi nag dañuy ñëw benn bis bu jaaree ci kanam benn bis day dikk boo xam ne comme ni muy wàccee ndànk-ndànk dafay dikk ba benn bis boo xam ne day aligné dañuy tolloo net moom ak jant bi léegi nag alignement boobu bu fekkee ñu ci guddi weer wi nekk ci ginnaaw suuf si nekk ci digg bi jant bi nekk nële bu boobaa ombre suuf si moo ñuy nëbbu weer wi bu ko defee ñu ne jàpp nañu weer wi. mais bala ngay exporté bëgg naa laaj leen bala ngay dem. am na lu ñëw sama xel mooy léeg-léeg ñu gis weer wi mu mel dafa xàppati ko. waaw nekk benn ŋaal. waaw
comme genre leget. effectivement. léeg-léeg mu ñëw nekk comme doomu xaal. waaw laay ndeysaan. ni ñum. waaw loolu lan moo koy war a laaj. loolu mooy la nouvelle ligne mooy weer wi buy tabax suuf si yow ci position bi nga nekk ci kaw suuf si ci moment yi nga koy gis tey bu fenkee dafa am benn partie boo xam ne mooy jot a feeñ mu mel ni lu so disparaître bu subaa buy dikkaat day gën a gagner du terrain maanaam liy feeñ suuf si ni mu la koy nëbbee. parce que loolu nga gis weer wi xàmp noonu. fell noonu mel ni. mais nag benn genre leget pour. bu ñu kuppati. loolu suuf si moo la koy nëbb suuf si ci boppam yow ci position bi nga nekk ci suuf si comme ci sphère nga nekk dafa am nu mu la koy nëbbee nu mu la koy làqee ci ay position li ci moment yi nga xam ne fi weer wi di jaar la bu ko defee nag bu ñëwee tey bu subaa bu dikkee day gën a feeñ. day gën a ngand. waaw day gën a ngand parce que buy doog a feeñ fi séntu weeru koor. waaw wala séntu korité wala séntu tabaski. waaw day nekk benn genre leget bu sew lool. xam ni rëdd lay doon. ma ngoog pour gis ko day jafe mais bu ñëwee ci ëllëg sa. day yokk. exactement di gën di yokk. yow moment bi ngay gis suuf si ci guddi gi day fekk ni suuf si egseegul ci guddi gi carrément maanaam da nga koy gis mu feeñ tuuti rek yow nga dugg ci guddi gi moom mu dem. parce que côté bee la jógee mu ngi jógee ci sa côté càmmooñ di yéeg exemple bu ko defee bu demee feeñ bu subaa bu ngeen ñëwaatee day fekk mu gën a ñëw bu subaa bu ngeen ñëwaatee bu koy jàppoo noonu di ko jàppoo noonu ba benn agsi nag ci digg bi nekk pleine lune ronde léegi nag mu commencé di fant bi di jël beneen position léegi nga xàppatiku bi ni mu la féetee woon càmmooñ léegi ndeyjoor la féetee parce que léegi suuf si côté càmmooñ la ko nëbbeetu la ko côté ndeyjoor est-ce que comprendre la Allahu akbar suuf si léegi nëbbeetu la ko côté ndeyjoor léegi côté càmmoñ la ko nëbbi moo tax léegi fant bi day changer position. léegi mel ni dañ ko wëlbati. voilà parce que léegi bii yoon nii nga ko doon xoolee suuf si nekk benn ronron suuf si nga taxaw ronron suuf si masqué la ko xàppatiku bi féete suuf fant bi féete kaw. mais bi mu ñëwee ba côté bii léegi suuf si nëbbu léegi xàppatiku bi léegi ba sa càmmoñ la lay féete fant bi féete nii. daf koy masqué dootul mën a féete di kaw ba dañuy féete suuf. macha allah bu ko defee ñu ne une nouvelle lune. moo tax suuf si weer wi noonu lay wëree suuf si bu ñëwee nag ba toll ci benn position bi nga xamante ni si aligné wu na ak jant bi te nekkatul ci kaw si ci sëppootul suuf si comme suuf si mi ngi nii. weer wi da koy xaw a tiim nii jant baa ngi ne jàkkaarloog man jant bi mi ngi nii jàkkaarloog man. pour kiy seetaan. waaw weer wi mi ngi nii voilà excuse-moi baal ma jël lii. ñaari enjoy. ñaari enjoy voilà léegi weer wi mi ngi nii li mooy weer wi li mooy suuf si xam nga kon léegi yow jant mi ngi nii jàkkaarloog man mooy kii may xool. léegi yow lumière jant bi bu dalee fii da koy wàccee ci kaw suuf si da koy wàccee. léegi nag bu fekkee weer dafa wàcc nii nag xam nga kon weer wi léegi dootul gisati jant. dootul ko gisati. léegi yow jàpp nañu weer wi yow mi nekk fii ci wet gii waxuma wet gii yow mi fi nekk jàpp nañu weer parce que léegi weer wi ceeñeer jant bi mënutu ko jot. amatul ceeñeeru jant bi amatul ceeñeer bu timis bi bu moom bu nuwaas ji da ngay gis daal bu timis bi bëgg a jot ngay gis weer wi naan nii di ñëw di dugg nga naan ñi ngi jàpp weer wi nga gis benn fant bu ñuul di ko dugg di ko jël di ko lekk muy dugg mu koy lekk muy dugg ba mu jeex tàkk nekk dans l'obscurité ñu ne jàpp nañu weer wi muy jàll buy jàllaat di feeñaat ndànk di fëlaat ba génnaat ñu ne bàyyi nañu weer wi. Allahu akbar. bu ko defee loolu rek la nii la léegi nag weer wi moom nii lay wëree suuf si léegi mu def nii gis nga ni may yéegee di wàcc. léegi mu def nii mooy 18 phases la 28 phases 28 phases de 18 orbite bi. orbite dafa am une inclination de 5 degrés. donc voilà moo tax tiim bi nag léegi nag alignement bi day am alignement bi nag bu amee nii ñu jàpp jant bi bu amee nii ñu jàpp weer yi ci tënk. ci defe naa noonu mooy gën a simple. noonu moo gën a simple ci comprendre voilà pour kii déglu. jant bi toujours imaginer su ma taxee nii xam ne jant mi ngi jàkkaarloo ma nit ñi su weer wi làqatoo fii ci ginnaaw bii jàpp nañu weer wi jant baa ngi nee mais bu ñëwee fii jàpp nañ jant bi parce que léegi yow mi taxaw fii weer wi da lay nëbb jant bi lii mooy jàpp jant ak jàpp weer. te xam nga alaaji ñun bu njëkkoon damay fàttali ko ni bu ñu masaan jàpp weer. même bu ñu la fekkee ngay nelaw dañ lay yee. waaw dañ lay jugal parce que jàpp nañu yéen a ngi nelaw te jàpp nañu weer wi yow bu fekkee ne yow ak ni ngay nekk xale. da ngay tiit. parce que dañuy wax ni la bu ñu jugul def ay ñaan def ay rakka. tudd yàlla. weer wi kenn du ko bàyyi te bu ñu ko bàyyiwul bët du set. loolu lañ lay xamal. wallaay ndeysaan. mais kon su ma la déggee même bu fekkee ni bàyyiwuñu weer wi heure yu bët set jot. comme bu ñu ko jàppoon tey. waaw diggante 4h30. waaw fi 5h di jotee 6h bët war a set. waaw bu ko tey set de bët. waaw dara du tey bët set ndax weer wi toogu fi kenn mën na tere bët fet jant bi faaw mu fekk ndax suuf si faaw mu wëlbatu xanaa suuf si taxaw
bu suuf si taxawee bàyyi rotation bi muy def. ñu figé wu ci bëccëg wala ci guddi. guddi bëccëg loolu rek la. kon guddi gi bëccëg bi mi ngi aju ci suuf si. wallaahi. ci ni muy doxee moom suuf si. waaw ni muy waraangi ko. xam nga dox wër ak wëndeelu bokkul. du benn waaw wëndeelu ak wër bokkul. ak wër du benn. waaw kay suuf si day wër jant bi da koy wër. waaye en même temps day wëndeelu xam nga wëndeelu gis nga. waaw comme nga yor sa benn tànk rek di ko. nii lay def nii lay wër day wër jant bi nii di wëndeelu. ba pare di wëndeelu moom ba pare di ko wër. waaw di wëndeelu moom ci boppam ba pare di wër jant bi léegi nag wër gi wëndeelu gi muy wëndeelu nii mooy guddi yeeg bëccëg yi. wër gi muy wër nag mooy 365 jours yi nga xam ne mooy nekk 1 an maanaam pour mu wër lii 930 millions de kilomètres mooy rayon bi muy wër jant bi moom suuf si il faudra 365 jours pour mu ñëw ba dellu soit ci point initial am maanaam fi mu déparé woon. mu dellu soit bu ko defee ñu ne am nañu 1 an. am na 1 an. loolu mooy at mais wëndeelu gi muy wëndeelu moom te bokkut ak wër gi. waaw loolu mooy dox diggante bëccëg ak guddi. waaw kay waaw kon moom ñaari liggéey la am. waaw ci bi muy wër jant bi moom. waaw moom en même temps mi ngi wëndeelu moom. waaw wallaahi moo tax yàlla ne wa shamsu wal xamaru bi usbaan. pour mesurer le temps dégg nga jant bi ak weer wi pour ngeen mën a compter ay bis ak ay weer la parce que bu yàlla deful woon loolu kon du ñu xam ñaata fan la bu suuf si wëndeeloo ci boppam. ba dellu si waat nga ni benn bis loolu lay 24 heures nga ni benn bis mu wëndeeluwaat ba dellu si waat nga ni ñaar waxuma wër bi nii de wëndeelu bi muy wëndeelu nii ci boppam rek. nga ni ñaari bis mu wëndeeluwaat nga ni ñetti bis moo tax le temps est relatif. temps bi ñuy dund nii di ko compter naan 24 heures jour ñetti weer pour ñu dëkk fii la am mais c'est faux c'est pas réel du le temps du temps bi. du temps bi ñuy compter ñun mooy le vrai temps. du vrai temps bi. parce que temps bi ñun la rek ñun ñoo am yamale ko fii ñun daal oto ba ñu war moom mooy dox vitesse su 100 kilomètres à l'heure ñu yën ci loolu rek di ci natt daal ni waaw léegi defagum nañ nangami kilomètres defagum nañ nangami daal loolu mooy vitesse loolu du vitesse pour yéen yi nekk ci oto bii la mais am na ñoo xam ne avion la ñu yor romb leen. moo leen gën a gaaw. am na ñoo xam ne mbonaat la ñu yor ci yeexaay. dëgg la. moo tax am na yeneen suuf yoo xam ne boo fa demoon bis bi day tolloog 116 jours ci ñun. seen bis. ñoom seen bis. benn bëccëg bu jant bi fenkee bala moo so mi ngi tolloog ci yow téeméeri fan ak fukk ak juróom-benn. te loolu ñu ci ko àdduna bi. nekkul suñu àddina bi beneen àddina la bu nekk fay suñu kanam bu tudd. d'accord Vénus. d'accord. Vénus donc moo ñu gën a jege sorewuñu suuf yëpp moo ñu ci gën a jege mooy Vénus mi ngi nekk à 100 kilomètres du soleil ñun ñu ngi nekk suñu diggante moom 50 millions de kilomètres la suñu diggante ak Vénus 50 millions de kilomètres la. moomul bëccëgam bu jant bi fenk parce que ni muy tourné gaawul comme ni suuf si gaawee comme ni muy tourné dafa yéex loolu kese mooy temps bi yéexaayu rotation bi. mooy mesurer temps bi. suuf si bu accéléré woon journée bi mën naa nekk 10 heures de temps am na yeneen planètes yoo xam ne boo fa demee journée bi 10 heures de temps la parce que ni muy tourné moo gaaw. bu ko defee 10 heures de temps rek mu def tour ba dellu si waat ñu jant bi fenk sowaat ci 10 heures de temps boo demee beneen bu mbële moom il faudra 116 jours pour jant bi fenk sowaat te même jant bii la suñu même jant bii la bu dee ci ñun nag ñun il faudra 24 heures pour que jant bi fenk sowaat. Allahu akbar. dépendrul moo tax temps bi elle est relatif elle est faux c'est juste pour mesurer pour ñun mën a compter benn temps boo xam ne c'est pas le temps universel. mu du mooy temps bi universel de tout l'univers la vraie réalité vrai temps bi. mi ngi hors du temps. nekk na ci beneen espace nekk bu dul bii boobu mooy vrai temps moo tax. le temps ne s'écoule pas. wallaahi jalla wa ala. temps bi écoulé wul. weer wi noonu lay tawaafi suuf si xam nga weer wi wet gi ngay gis toujours. dañaa la weer wi moom du wëndeelu nii buy wër ah kay day wëndeelu. ama buy wër moom day wëndeelu. moom it day wëndeelu mais vitesse am dafa yeex ni muy wëree moom weer wi vitesse bi muy wëree dafa yeex moo tax fii nekk ci bëccëg bi day nekk bëccëg rek daanaka éternellement fii nekk guddi nekk bëccëg parce que dafa def li ñuy wax rotation synchrone mooy temps bi muy def pour wër suuf si temps boobu lay def pour wëndeelu ci boppam maanaam 29 jours yi nga xam ne moom lay durer. pour wër suuf si 29 jours yooyu. ci lay wëndeelu mu tamit comme ci lay wëndeelu moo tax yow côté bi nga gis rek ngay gis toujours. du changer. du changer en réalité mi ngi tourné xam nga tey jii bu amoon nga taxaw gis kuy wër kaaba gi.
nga taxaw ne di ko xool gis waa ji wan la ginnaaw di daw di wër kaaba gi buy dellu si day jàkkaarloog yow. dëgg la. parce que wëndeeluwul ci boppam waaye bu fekkoon dafa bëgg toujours di la wan ginnaaw tey wër kaaba gi nan lay def. da ciy boole di wëndeelu. da ciy boole di tourner ndànk di orienté wu toujours day daw di orienté wu kon donc mi ngi def benn rotation bu yeex. calculer bu excès ci yow. nga xam toujours da lay wan ginnaaw. day arrière ñëw arrière ba ci yow def nii delluwaat avancé waat xaw la wan ginnaaw nii di def nii toujours day def nii ndànk. mais doo mën a am kanam gi. doo mën a am kanam gi voilà bu fekkee dafa bëgg di jàkkaarloo yow toujours buy dem day arrière waaye buy dem ba toll bu wóor ne di arrière day def nii yaram bi day wëlbatiku. mu koy orienté toujours da koy orienté ndànk pour mën di jàkkaarloo yow toujours bu ko defee toujours day jox même phase bi loolu la ñuy wax une rotation synchrone maanaam rotation boo xam ne dañu ko synchroniser entre moom vitesse de rotation ak vitesse de gravitation ni muy gravité autour de la terre. donc yàlla mesure yooyu la def yàlla kii. jàkka yàlla natt yooyu la def yàlla tollale yooyu la def pour ñun ñu mën a dund ci kaw suuf si aisément yëpp coono boobu yëpp. yàlla dafa bëgg ñu mën a dund ci kaw suuf si aisément tëdd ci ay keeru garab yi sedd di naan ndox mu sedd di waxtaan di xàqataay di reetaan di lekk ay fruits yu neex di génne ay goût mango ay pomme di génne ay meññit ay banana ay olivier ay nangam am ker gu sedd am naaj wu tàng dox ci ndox mi dugg ci ndox mi nekk ndox évaporé wul nekkul glace am na nu mu doon seddee ndox mi nekk glace am na nu mu doon tàngee ndox mi ngeer géej gi ak ndex yi lépp ngeer doo ko attan voilà doo ko attan pour que nag ndox mi du ngeer te du nekk glace yàlla yóbbu ko ci distance am ak jant bi foo xam ne ndox mi du ngeer du nekk glace day nekk température bu adéquate pour ñu mën cee dund moo tax mu ne nag kon damaa tegle sama balance arrahman allama alqur'ana xalaqal insana allamahul bayan wallaahi ash-shamsu wal qamaru yusbaan wan najmu was sajaru yasjudaan was samaa rafaa wa waddaa al mizaan kon nag waay ala tatxaw fi mizaan ndax wa aqimul wazna wal qisti wala tuxsirul mizaan man day juumuma ci sama réglage man yàlla man day juumuma ci ni ma mesurer man day juumuma ci ni ma indi ay équilibre pour lan pour ngeen mën a dund ak toute tranquillité sur la planète Terre géej gi du déborder dex yi du ñu wàcc ci seen lii garab yi mën a sax di màgg di génn di jóg pour cela il faudra beaucoup de travail donc tey su ma la doon wax jàpp jant ak jàpp weer ci foofu la nekk aspect mystique bi nag mooy li nga xamante ni si mooy li nëbb li ci nëbb comme ni ma la waxee nature bi dafa am phénomène nature bi dafa am mystique ndax nature bi dafay jaamu yàlla comme yow moo tax ñoom it li ñuy def am na moment yu ñu koy def am na waxtu yu baax ci moom am na waxtu yoo xam ne gënul ci ñoom ci nature bi donc waxtu yi bu ñu ci defee lii dana dox waxtu yi bu ñu ci defee lii du dox dafa lépp nag dafa am impact ci ñun parce que nature bi yàlla ko bind pour ñun xam nga yàlla mu ne maa leen tàggatal jéeri ji ak géej gi ak jaww ji ak asamaan si pour yéen wallaahi pour nit ça veut dire que dafa am dafa am impact ci suñu dund ci suñu xalaat yi gis nga weer wi pleine lune dafay exciter nit ñi boo dee tuwaay dañ naan dafay pousser nit ñi ñu agressif mooy pleine lune bu weer wi génnee ba ron nit ñi dañuy agressif seen nelaw day wàññeeku dañuy def ay gént yu bizarre man je dirais pas agressif mais daf leen di exciter laay wax je préfère dire dafay exciter doomu aadama yi daan nga seetlu bu ñu daan nekk xale weer wi bu génnee da nga gis boo demee ci village doo mën a nelaw kenn du nelaw bu koy dañaan tey weer feeñ na waaw ñu ne ci penc mi dàqante ñii di jal bi jëlaalu seen nelaw ci boppam day wàññeeku day wàññeeku parce que dafa am benn impact ci sa amygdale ci amygdale bi sa cerveau daf ciy jouer xam nga l'hippocampe le comment dirais-je l'hypothalamus weer day am impact onde électromagnétique yi muy balancé onde lumineuse yi muy balancé dafay am benn impact sur l'hypothalamus le cerveau te l'hypothalamus fa la l'amygdale nekk moo yor la coordination et la cognition des émotions moo tax moment yooyu mu nekk pleine lune nit ñi dañuy excité wu du ñu bëgg a tëdd dañuy tëb di dal dañuy jadd dañuy tëgg ay làmb dañuy tëgg ay sabar dañuy excité wu dañuy am envie défoncé wu génn def ay affaire wallaay dafa am impact bu muy joué ci ñun
moo tax weer wi dafa am rôle bu rëy mais weer wi mooy permettre gàncax gi ñor gàncax gi ñor da koy ñoral mooy ñoral gàncax gi moom weer wi jant bi dina koy moo koy séché ak benn ngelaw bu tàng mais gàncax gi weer wi daf ciy jouer rôle boo xam ne dafay tax gàncax gi gën a mën a génn gàncax gi gën a mën a génn bu weer amul woon dañuy am problème gàncax gi du baax amul dara lu yàlla def par hasard yàlla amul hasard waaw yàlla amul lépp hasard. yàlla du magicien moo tax je dis souvent yàlla du magicien yàlla il est rationnel dafa créer un univers rationnel ndeysaan Tout s'explique. sa benn soppi bu nekk fële ci Mbour di am di jaag bërki dem dafa dajeek man ni maa ngi suivre professeur Madiama waaye professeur su ma koy déglu damay am envie yuuxu ndeysaan waaw damay am envie yuuxu ma surtout bi muy wax ni yàlla du xalaat wallaay ndeysaan parce que boo gisee boo dafay jàngat ci lii ni mu binde weer week binde ko suuf si binde ko jant bi benn bu ci nekk ak damay dox ak la muy dox ak na muy sàbbaale ndeysaan da ngay xam ne rek xalaatul moom yàlla Ah, waaye déedéet. programme na léppam macha allahu taala wallaay xam nga xalaat njëkk koy def rek daa am lu wëmpale dafa am loo moo tax ngay xalaat di nga toog nii di dafa xalaat am loo bëgg a xam la am loo bëgg a xam ato waa man nan laay def mooy yow xel bi ngay utiliser xel la boo xam ni benn appareil bu ñu fabriqué la donc dafa am commencement am limite dafa limité ci kanamu yàlla xelu nit xam nga yàlla nee na tuuti xel laa leen jox tuuti xam-xam laa leen jox xel mi nit di xalaate dafa limité ci kanamu yàlla nekk fu di ëppante xel nit ëppante wul ak moom xel de yàlla non xel mi nga am yàlla da ko benn affaire bu mu fabriqué la boisson bu mu defar la jox la ko boo nga jëfandikoo da koy jëfandikoo mais moom xelam amul xel boobu moom ëpp na loolu macha allah xam nga jama xam naa balaa ngay egg ci tàggoo bi ndax boo xoolee sa montre jamono bi tembe 21h tegal na 51 minutes waaye YouTube bi gars yi ñi ngi wane seen mbégte bu baax a baax xam naa ma nuyu leen rek ndax itam daf ci am solo bien sûr ndax damay faral di wax ni doolay jën ndox waaw te wax nga léegi ni li tax ñu mën a nekk ci univers bi di fi dund ak tonnes yi yàlla teg suñu kaw wallaay ndeysaan mais li tax mënuñu gonflé wuñ ba toj waaye li tax ba suñu deret ji génnul effectivement dafa am lu ko waral effectivement kon tamit ci lay bàyyi xel dagg ay nelawam di la bàyyi xel kooku tam jar naa bàyyi xel ma wallaay ndeysaan macha allahu taala ku mel ni Malick Sadikh moom itam mi ngi ci YouTube bi ak Yoro Mbuub Malick Dia ak Codé Tall ak Modou Diop ñoom ñu ngi ci YouTube bi di commenter bu baax a baax macha allahu taala ak di wane seen mbégte di ñaan itam yàlla yokk xam-xam bi yokk wér gi ndax am na maa ngi gis ku bind ni moom bu lay déglu vraiment day gën a yëg yàlla wallaay ndeysaan loolu nag yombul xaaj wallaay ndeysaan wa kazalika nuuri ibrahima malakutu samawati wal wallaahi ard ndeysaan ñu nga ne ko yàlla lu tax ñu wali yakunu min al muqinin xamal gi yàlla xamal yonent yàlla ibrahim xam-xamu univers xam-xamu kawnu li ci yàlla bëgg mooy ibrahim gëm ak yaqin dëgg la moo tax yàlla dafa xam ni toujours ci alxuraan ci lii la leen yàlla di invité xool leen ni ma bindee asamaan chaque jour fu alxuraan foo dem loolu nga fay fekk asamaan si sama biddéew yi ay waaye xool leen sama asamaan si ni ma ko bindee xanaa yéen du ngeen xalaat ci asamaan si ni ma ko bindee xool leen ni ma bindee suuf si pourtant maa ko bindi nangam maanaam yàlla bu doon kuy bàkku la ku doon kuy vanté wu la dañ naan loolu lay vanté woo univers bi mu bind tey mu nekk loo xam ni mënuñu ko dajal wax na la ko fu ne ma yéen a antum ashaddu xalqan amni samaau bannaha rafaa samkaha wa sawa waxtasha laylaha wallaahi ma yéen atakfuruuna billazi xalaqal arda fi yawmayni wa tajxaluuna lahu andaadan zalika rabbul alamin wa jaxala fiha rawasi min fawqiha wa baraka fiha wa qadra fiha aqwaataha ma yéen xanaa du ngeen jommi wallaahi xanaa yéen du ngeen xool xanaa du ngeen seet inna fi xalqi samaawaati wal ardi wa ixtilaafi layli wan nahaari la ayatin li ulul albaab de waaye dee leen ci xalaat yéen borom xel yi nga ne ko yàlla ñan la mu ne allazina yaskuruuna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim ma nga ca waa tasawuf waaw est-ce que dégg ngir yàlla wallaahi junne ulul albaab nga ne ko jaay la ñan ñooy borom xel yi mun la waa tasawuf waaw mooy ñi nga xam ne ñoom allazina yaskuruuna allaha qiyaman waxul ñuy woor waxul ñuy julli waxul ñuy aj màkka inna fi xalqi samaawaati wal ardi wa ixtilaafi layli wa nahaari la ayatin li ulul albaab
est-ce que xam nga est-ce que xam professeur loolu dina ci ñëw. mais bien sûr. parce que tasawuf bi xam nga réew mi toll na foo xam tamit loolu daañu ci ñëw defal ko émission spéciale. parce incha allah jamono yooyu ñu génn xawoon ngaa yëngal réew mi tuuti. dëgg la. ci waa ahlu Fatou Lobé. wallaay ndeysaan xam nga léeg-léeg dafay am ñu ndeysaan seen yàlla deful lu leen fatxu yàlla ubbi lu leen yàlla deful ci seen dënn ñu am leer gu leen gindi ba tax ñu mën a dégg ndeysaan te leer gii tax xaaj lillaahi wa rasuli lii tax nit mën a dégg yàlla yonent bi moo la koy jox wallaahi moo tax boo delee sa yonent bi wallaahi doo am yàlla wallaahi wallaahi boo delee sa yonent bi doo am yàlla wallaahi doo am yàlla doo am yàlla mukk parce que yonent bi mooy leer gi lay gindi yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wa aminu bi rasulihi yuxtikum kiflayni min rahmatihi wa yaj'al lakum nuuran tamsuuna bihi wa yaxfir lakum xam nga loolu lan moo la ko jox wa aminu bi rasulihi macha allah yonent bi la moom moo la jox yuxtikum kiflayni ba pare wa yaj'al lakum nuuran moo la jox leer gi nga xam ne moo lay gindi ci kaw lëndami suuf allahu akbar mooy li lay jox xikma bi tax nga dégg dëgg xam ko xam nga am na ko xam ne bu xol bi sa xol mooy nangu da ngay dégg sa xol rejeté du nangu parce que yëg nga même boo xamul yëg nga ni lii du dëgg waaw sa xol waaye da ngay dégg rek sa xol ni ah lii la loolu li lay gindi loolu leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaqiqatul kawn am ñu nag bëgg a dikk nasaxal loolu bëgg nasaxal yonent bi ci mel ni kuy woote ci yonent bi te woote woo ci yonent bi da nga ko bëgg a fay est-ce que dégg nga ma ah kay seytaane dañoo mel ni kuy wooteel yonent bi te fekk dañoo bëgg a fay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du yomb nag ok fay ko sur l'essentiel mooy ku bare alal ku bare alal riche am ay milliards am ay immeuble ak ay gratte-ciel ma bëgg a nëbb alalam ma naan pourtant waa ji am na alal de mi ngi ak jënd na ñaari deux chevaux mooy oto bu gën a man di jënd na paire daal yuy jar 10 000 francs ak ñaari saaku ceeb ko am xaalis la man kooku damaa bëgg a nëbb alalam moo tax est-ce que dégg nga ma ah kay wax nga dëgg de waaw kay ma mel ni ku koy feeñal fekk dama ko bëgg a nëbb yaa koy nëbb ma diggee naa la sunna dañ topp yoon waaye man nga jégal ma sax parce que lii du émission bi tey yaa ngi bëgg a foog ñëw ci dafa mel ni ñoom ñu ngi wax ne waxtu yi jot na waxtu jot na baara xam naa ne foog ñu utal ko moom incha allah spécial comme ni ñu waxtaane ci jàpp weer week jàpp jant bi waxtaan tamit ci Palestine ak Israël fokk tamit ñëw ci tasawuf parce que am na ñoo xam ne ñu ngi lëndëmal bu nit dee lëndëmal nag lëndëmal gëmuy ba koy seppi ci biir leer gi teg ko nee wallaahi wallaahi ne lii bokk ci wallaahi daf ci am solo loolu foog ñu ñëwaat ci njaga boobaa dañuy ñëw ci les méthodes yi nga xam ne moom la seytaane di utiliser forme yëpp méthode yëpp dañ ci ñëw bu ci nekk plan yi Iblis teg yëpp pour combattre diine mais épicentre diine pour combattre tasawuf surtout xadara tijaani wallaahi parce que xam na ni mooy épicentre diine mooy joyau diine moom mooy jawhara moo tax mu bëgg ko fay léegi loolu boo ko bëggee fay est-ce que da ngay taxaw ne li ngeen yor baaxul déedéet dafa am noo koy xeexe da ngay bokk ci biir jullit yi dikk nee ñun daal sunna la ñuy topp léegi nag li ngeen def du sunna bu ko defee di koy jaaxal yenn nit yi nga jaxas seen bopp est-ce que dégg nga ma li ma wax méthode yooyu seytaane di utiliser chaque plan programme yi mu teg yëpp dinañ ci ñëw benn par benn insha allah